téléphone bi ak maître Elhadi Diouf asalaamaaleykum maître Elhadi Diouf. waaleykum salaam. Avocat, homme politique nekk njiital parti bi di PTP parti des travailleurs et du peuple lii sabab li moo nooy actualité réew mi xew-xew réew mi courant yokku na mbirum gerte gi indi coow ci biir réew mi dégguñ la ci xanaa nekkatoo député du peuple ba. jërëjëf Georges maa ngi nuyu ñëpp nuyu Sénégal yëpp man nag. du noonu laa xalaatee député du peuple. defe naa ne sax ñëw à quelque chose malheur est bon. ndax bu ngeen taxawee ne lépp lu amoon ci réew mi maa ciy wax. ngeen sàggal ma delluwuma assemblée nationale ah ñàkk fayda weesuwul loolu. waaye boo fa nekkoon ba léegi xëy na duñu xam sama valeur ndax li nga wax ana El Hadji Diouf ana El Hadji Diouf waaw ñooñu wax ana El Hadji Diouf est-ce que woteel nañ ko pour mu delluwaat assemblée nationale léegi ñañu woteel kay ana ñooñu ana député yi léegi wala Sénégal amatul député. waaw mais yow donte sax faluñ la woon da nga jàppe woon sa bopp nga xamante ne lii sa yitte mooy jafe-jafe yi askan wi nekkinu askan wi. député entre guillemets si je peux le dire ainsi. ma ne moo tax ma sos parti des travailleurs et du peuple nekkal fi liggéeykat yi ak askan loolu mooy suma parti jeexal na xam nga waaye terewul lépp lu réew mi di dund lu metti dama koy dund lépp lu ma war a wax it dinaa ko wax waaye nag yàlla bindeewu ma ñàkk fayda bàyyi xale yu réew tekkewul dara tëb di dal naan lii warul yokku lii war na yokku du ñoom ñoo nekk fa ñuy yokkee nee naa la benn gouvernement bu sañoon yokku du am ci moom ndax xam na ni kon impopularité lay jur mais ma ne leen depuis Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba Macky Sall dama gis ay yokkute di yokku France ak Allemagne ak Sénégal ak Mali ci nit ñi mënuñ ci dara ay junni at yokkute noonu la réew di doxee. kon yow kon maître yow da nga ànd si yokku courant bi ñenn ñi ñëpp di jooy courant bi. yokk ñu ko yokk mais dafa mel yow dafa mel da nga ci ànd yow. ma ne du ma naa fekk wala dof boo xam ne ay ñu jógee fee am yeneen intention Macky Sall duma leen duma bu leer ci élection yi 2019 ñu ne duñ ko bàyyi nag mu gouverner normalement dañ koy cere ji duñ ci lekk mais dañ ci xëpp suuf mais mu ngi mel ni Georges. yokk courant mu ngi soog a am mu ngi mel ni Sénégal yokk mosu fee am Macky Sall daal moo ñëw rek daal di yokk alors que Macky Sall bi ñëwee daa wàññi na courant bi wàññi ceeb bi wàññi diwlin ji même mu yokk war a amaatee yoo xam ne dañuy réajuster nañ bàyyi affaire manipulation xam ni courant bi xëy na dana am ñu ko yëg mais am na ñoo xam ne yokkalu leen dara ci courant bi. mais may ma tuuti rek am na ñoo xam ne duñ lakk courant bu bëri ñooñu yëguñu ko waaw ñuy lakk nag ay usines yu rëy yi di lekk suñu courant bi duñ fay dara waaw ñooñu bu ñu fayee ñu yokk courant bi ci àll bi bu ñu mën ci defar leneen réew mi mën a jëm kanam mais yombal courant bi lool tamit courant bi cher feneen ñi am usines yu mag yi di consommer courant bu bëri duñ fay daanaka dara am ay bénéfice ay milliards àll bi war a am courant duñu am courant nañu fay li ñu war a fay ñoom parce que affaire bi ñëpp yemuñ prix ñi consommé lu bëri ñooy fay lu bëri ñi consommé wul ay 15 000 francs yooyu duñu yokk ñu leen dara. maître ñu bëri tey bu ñu la déggee dinañ jaaxle loolu aussi. man ñu bëri bu ñu la déggee dinañ jaaxle tey ñu bëri bu ñu déggee si su lay jaaxle courant yokku lii nga ñëw defaa nga ne non non c'est normal réajustement prix la ak yooyu noonu quand même ma ne nit day nekk nit mënoo ne man ma judd gis Sénégal xam am na yokk dañu fi am ci ay ciment ci ay ceeb ci ay diwlin yu mënutoon a ñàkk ay meew tëb ay courant doon na fi yokk de bu baax a baax courant bi ak ndox mi ñu leen wàññi mais lii ngeen bëgg ni Macky Sall daal moom benn yokk bi mu yokk nii rek ñu ne tey ànd bi tukki te moom mënu ci dara parce que dafa war a yokk mais loolu aussi affaire manipulation affaire naa fekk la. justement maître parlant de manipulation est-ce que manipulation bu njëkk bi du ni ñu diggee woon ne courant du yokku. waaye dañ bàyyi ay dañuy diggee di waxoon na. ñoom lañ ko dénk ñoom ñoo yor responsabilité ko bu ñu demee ba naan courant du yokku bu yokkoo day jaaxal nit ñi. mais loolu war a tax dañuy wàcc benn bi bu ñëw dañu wàcc ñoom dañoo xam paramètre dañoo mën a compliqué dañoo xam lu du courant doxee ci àdduna bi mën naan ki ko waxoon il a été imprudent mais est-ce que imprudence benn ministre
wala benn du wax loo xam ne wóoru ko tax ñu ne tey jii dañu wàcc mbedd ba ëllëg waaye dañ bàyyi profité ci ay situation dañuy seet li war a am man maa gën maa bëgg askan bi man agressé nañ ma 2 fois assemblée nationale ndax defan askan bi ci la nekk ba léegi mais nag kenn mënu ma gëmloo ni ba sagoon nekkee fi ba léegi kenn ma sama yokku dara ma sama yokku loolu ñu ay dof lañ koy wax yokk bu jotee dañuy yokk ñu muñ ko xam ne àddina mooy doxee noonu du dëgg gis nañ fi syndicaliste si wàcce mbedd mi naan nañu yokk salaire yi ndax yokkute dund gi dafa yàgg am ñuy yokk dund gi denrées de première nécessité yi gën a cher ah gis nañ fi ay ñoom Mademba Sock gis nañ fi ay ñoom Madia Diop ah gis nañ fi ay ñoom Doudou Ngom gis nañ fi ay syndicaliste yëpp tëj ci kaso bi ah ñëwee nañu ajuster seen salaire yi ci coût de la vie mel ni dañuy soog a yokk bañ bàyyi Sénégal léegi ak réseaux sociaux yi ak seytaane yi ak ñi nga xam ne ñoom ñu ngi seet rek mu ñu ŋaññee gouvernement nañ bàyyi topp yooyu ñu seet li war a mën a am ànd nag li mën a am taxul nga nekk réactionnaire taxul nga bàyyi li nga gëmoon déedéet day tax nga xam ne lii mënul ñàkk waaye nag gouvernement bi am yërmande bu mënee wàññi na wàññi bu dee wàññi gouvernement kenn moo gën a bëgg am ñëpp bëgg ko mu am popularité du dëgg kon donc nañu bàyyi waxi jaxase mélangé. maître wàllu courant boobu sax moo tax ñu yóbbu kaso Guy Marius Sagna ñaari weer a ngi nii mu nekk ci kaso bi ñu bëri wax ne li mu def tey jaru woon ñu yóbbu ko kaso maanaam manifester dem langaamu ci guntu pale ñu jàpp ko yóbbu ko kaso tëj ko boobu ak ñaari weer ñi mu bokkaloo ñi mu àndaloo ñuy bàyyi leen bàyyi wuñ ko yow noo gisee mbir moomu. waxu naa fekk la Guy Marius Sagna ku ne yokk courant bi yóbbu ko kaso waxoo dëgg. lu mu doon manifester du yokk courant bi. da doon ñaawlu ñi mu àndal dafa dem foo xam ni. mais loolu lu ko indi. mbir yëpp waaw teg ma déglu rek. dafa def infraction loolu ak courant bokk ci dara boo demee ci grille palais bi dafa jëfandiku di xeex garde rouge dañ laa war a dóor bal nga dee. loolu la yoon wax ëpp na. loolu la yoon wax dama lay wax li yoon wax man droit man juriste non may ma rek dañ ma déglu yow yaa ni waaw dañ ma déglu boog George yow yaa ni courant bi dañ jàpp ko tëj ko c'est pas vrai nga baal ma. dañ doon manifester woon contre courant bi. waaye ma ne waxuma la yokk courant bi ñuy manifester buntu pale ñu jàpp ko mettre ma ne maa ko obligé concerné courant ñëpp ko ëpp bu ñu rey xoolal dama ni man mii maa ko ëpp concerné courant yow mi yaa ko ëpp concerné courant waaye moom xam nañ dafa bokk ci beneen parti ñu duma leen ñu ne tey jii de ki doon duma du fi ràññee du gouverner Macky Sall du jël may jàmm mais bu demee ba giri yi palais lu masul am fa mooy nga song palais nga xam ne palais nañu ku fa dem di langaamu wala di laal dañaa war a dóor bal nga dee loolu mooy règlement palais. mais maître yow nga ñëw di xëccoo gaz rouge di xeex ak ñoom ci biir palais bi. ci grille palais bi. waaw ci grille yooyu maître. ci grille yooyu. kooku prison nga war a dem kooku ku taxaw naan courant bee tax di jàpp ko. dañuy dem CEDEAO yow nga def infraction ñu jàpp la technique côté bi. maître grille ñu ne dañ la war a bàyyi pour lan pour ñu ko bàyyi pour lan. mais maître. oui. grille yooyu. yi giil demoon langamu xëy na gis nañ image yi peut-être que ni amul benn violence bi nga xamante ne exercé na ko ci garde rouge yi mais grille yooyu ci lay taxaw tuuti ndaw APR yi tëb nañ grille yu pare sax te dara fekku leen ca. xeexuñu benn garde rouge. bu leen jaxase waaw mais dañoo tëb. comme tëbuñu defuñu dara. dañ jàpp tëjee nañ ay fan prison. xeexuñu benn garde rouge xeexuñu benn. defuñu benn déclaration demande marche ñu aaye leen ko. dañoo ñëw foofu spontanément wax leen naqari jàppale ñëpp ci kaso bi tëjee 15 jours bàyyi leen am na wala amul bu leen jaxase kaar tëj leen waa APR yi de prison bii ñu tëjee 15 jours après ngay dema tëjee tëj prison tëjee xeex ñoo benn garde rouge léegi nag am na lu leen naqari woon ñu ñëw pour ñu tabb seen maire mu nekk député wala loolu mel noonu te ñoom duñ ay adversaire pouvoir bi waaye lu nekk adversaire proclamé et autoproclamé du pouvoir nekk ennemi même du pouvoir bañ président Macky Sall bañ nguuram ñëw ci palais ñu ne fay dugg dañ fay jàpp nu guddi def ay fi bandi te da ngay jaay guerrier ñu war a dóor bal fetal li yoon wax jàpp ñu la ñu dóor ñu la bal jàpp la tëj la am ay rambaat taxaw naa non courant bi tax jàpp ko ban courant tax jàpp ko comportement am dem ba biir palais ne dafay grille day xëccoo grille yeeg garde rouge loolu délit la dañu war a dóor bal loolu loi bi wax boo rëccee ci dóor bal bi da nga war a sant yàlla bu ñu tëjee kon yaa ko teg sa bopp nekk naan way bàyyi nañ moom li mu def moo rëy duñ bàyyi keneen def ëllëg
lii mu def duñ ko bàyyi kenn du ko def. ñoom ñëpp a àndoon ma ne ko ñoom ñëpp a àndoon de ñu jàpp bàyyi ñeneen ñi jàpp ko moom kenn mën a reyante moom kenn mën a jaay dafa am doole. bu dee mën a xeex acca na xeex ba ñu dugal ko ci benn genre foofu gis nga fi ko dugaloon noonu dañoo xëppoo ñoom ñëpp ñu ñëw sotoo ko jàpp dugg mu leen jaay di dugg fépp di jaay doole moom kenn ku mën a jaay doole xanaa ci da wérul. waaw maître am leneen li fës ci actualité bi moom mooy campagne arachidière bi yow da ngay wuyoo sax buur Saalum. Buur Saalum non bàyyi leen ay da ngay wuyoo député du peuple wuyoo ko baa ko deram dañ ma gis ne xel peuple buur Saalum mais buur Saalum Fodé Diouf sama bàyyi mooy taawam mooy sama taawu bàyyi waaw d'accord le dernier buur Saalum c'est Fodé Diouf dafa ko woon waaw d'accord mooy Mbaye Diouf mooy taawu Mbaye Diouf mu ne ma ne damay wuyoo buur Saalum waaw mais laaj bi mooy li nga doon bàyyi leen jàkk fay la waay li nga doon nga naan da ngay wuyoo foo ko wuyoo moom laa waaw léegi laaj bi mooy campagne arachidière bi gis nga ni mu demee ba sax gis nañ ay kàddu yi nga xamante ne jib na ci assemblée nationale Moustapha Cissé Lo nga bokkoon ak moom assemblée nationale jamono ji moo fa nekk yow xëy na nekkoo fa jamono ji noo gisee campagne arachidière bu ren gi nii ak ni mu sooxe yow Saalum bi. waaw ni mu mel doy na waar loolu war nañ ko ajusté xoolaat mbir mi. kuñ koy imputé. mais fii daal lépp lu fi am état bi la. état bi mooy gouverner mooy da nga war a prévoir xool lu ñëwagul kon gouvernement bi nag xoolaat en tout cas daal li fi nekkoon daaw bi ma gisee sama xarit le ministre Ablaye Seck record bi mu defoon ba man gisuma benn coow am ñu jëlee ko fi léegi gouvernement bi war nañu expliquer lu tax mu jëlee fi Ablaye Seck waaw loolu laa bëggoon a wax wala xam naa ne am nay soxe nañ xool nag fu mu féete. même loolu sax ci campagne bi communiqué nag day wax. même ci wàllu campagne bi dañuy wax 1 million de tonnes réalisé nañu 1 million de tonnes mais ñu bëri rawatina ñu ngi yëngu ci mbay mi nee na loolu amul dañoo fabriqué ay chiffres rek waaye du noonu. 1 million de tonnes amul comme man liggéey ma ci gerte gi bar mënu ma werante loolu. Sénégal moom réewu werante la waaye man ñi yore statistiques yi nañ ma def yeneen statistique contraire ni ma ñëw nañ 1 million waaye lii la 300 000 la ren ji man xaw ma ñaata la mais en tout cas bee moom déggoon naa le ministre Ablaye Seck bu joxee loo xam ne nag record la lu mësul am Sénégal am na fi ci lépp amoon moom waaw ma foog ne ku def record nag am ndam lu waruñu la folli ci li ma foog bokk xëy na président am na yeneen considération waaye on ne change pas un cheval qui gagne. da nga jàpp ne ki ñu fi teg jamono ji moom nekkul à la hauteur. non mënu ma loolu def ma ci dara wax dëgg yàlla ma damay maandu. par rapport à li ñu fi gisoon je veux dire. xam naa ne am na compétence li tax teg ko fi xëy na am na raison mais sama xel rek mooy naaj man amu dara du ma koy reproché mais daal xam nga sooxee moom dana am fu ne nga rectifier ëllëg santé éducation urbanisme partout ci état day am li rek erreur on rectifie l'erreur pour avancer dans la vie du noonu xëy na chinois yi ñëw nañ fii feebar boobu fa yàlla dimbale bañ jënd nañ sur gerte gi xëy na indi na problème campagne arachidière bi xëy na Sonacos la waroon am ci diwlin ak ci graine amu ko loolu yëpp ñu war a xool la prix bi dañ ko war a fixé war dañ ko xool bu dee dafa néew ba tax ñu jaay feneen ñu changé ko yokk prix bi et puis ñu xoolaat arachide bi daal dañ koy organiser aussi parce que Sénégal mënul rek dund ci arachide rek lépp luy béykat gerte rek déedéet nañ xool leneen. maître mouvance présidentielle nga bokk benn bokk yaakaar jamono yële weesu coowal jëtteelu mandat président jiboon na fi ñu bëri ne président bi mooy mandat mu mujj am na sax ñu ci waxoon ñu daal di tekki seen ndombal tànk moom mu ne coow loolu teel na ndax ñi ngi koy soog a fal yow ndax li nga gëm mooy président war na mën a am ñetteelu mandat wut ko wala am déet Macky Sall. président moo la gën a xam ne amul droit dem def 3e mandat. président ci boppam. moo ko bind ci constitution bi avant mu koy bind. Abdoulaye Wade ko bind président ànd ak man ak waa M23 yi dem place de l'Obélisque président ne Wade du fi am 3e mandat loi bee ko wax constitution bi moo ko wax Alioune Tine jiite M23 dans ce ko yàlla ko yaay yërëm Tanor Dieng Moustapha Niasse Macky Sall Elhadi Diouf Abdou Aziz Diop Abdou Aziz Tall chaque jour ñu ngi ak waa Y'en a marre lu dëgg mu ñëw ni day dëggalaat 2 mandats yooyu defal ko ci constitution bu bees bi
waaw kon fu Macky Sall fu mu mën a xalaatee def 3e mandat xanaa beneen réew lay nekk waaye du Sénégal. kon daal pour yow le débat étranger coow li leer na. moom mënul am ñetteelu mandat plus de 2 mandats consécutifs kenn mënul c'est-à-dire benn doomu aadama. biir Sénégal mënoo am ñaari mandat lépp ñaari mandat yu tegaloo. ñoom wax ci lu leer ba léegi de lu wax bu ne. nii wii nii non leeragul du ma ci wax. daal moom li wax dëgg la mais du ci wax parce que constitution moo gën a fort moo ëpp doole moo ëpp doole Macky Sall. constitution bu waxee dara ci la Macky di tënku. ci la Abdoulaye Wade di tënku yow moom ci ngay tënku. constitution moo ni kenn mënul def ëpp ñaari mandat te moom indi ko fi Abdoulaye Wade ko bind bañ ko respecté moom moo xeex loolu ba falu far dëggalaat ko encore am ñu koy laaj naan yow mais président est-ce que da ngay def 3e mandat président ni leen yéen loolu du man ba ci tontu effectivement waru cee tontu ndax waxi dof la 2 mandats ma ni kenn du fi amatul ëpp 2 mandats Sénégal loolu constitution bi ko bind ci Macky Sall daf ko bindaat Wade ko njëkk a bind ni man bind naa ko waaye dama koy violé ñu ne ko de loolu jiwu ko de Macky Sall est-ce que moom Macky Sall mën na def ne Ablaye Wade moo jéem comme Ablaye Wade def ñëw ne damay présenté waat ñu dugg a génn mu ne day def ñetteelu mandat mu indi coow. waaw léegi bu wax dof wax ju leer la ko su ma faloo man bu ma faloo constitution ba bind naa ne 2 mandats mooy am après ma ne suba premier mandat bokk ci yow Georges boo faloo président nga dëggalaat 2 mandats yi nga ne yow sa mandat bokk ci waa ji ku ñu yab ñi xalaat loolu kan la ñu yab na nit ñi am sérieux Macky li wax dëgg la buñ ko posé ay question ci loolu moo gën a xam ne 3e mandat di ko wax sax waxi dof rek la. leer na. waxi dof pire mooy 3e mandat Sénégal. jërëjëf maître Elhadi Diouf avocat njiital parti bi di PTP parti des travailleurs et du peuple moo nekkoon sunu ganug RFM matin ma àndoon ak El Hadj Ndiogou Diène ci waxtaan wi. nees tut xibaar yi ci kalam wolof ak El Hadj Assane Gueye jërë ngeen jëf.